Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله وكل أفعال العباد بولم جفي جامنيا تكتب ديف لا لين بند لين حضر ngir manu ga rek de la ta'zubu bu ful du faddu an hilmi rabbi walis xamuk sama borom ne nak jaam bu ne jëf yi muy jëf te melni amna ci coobare ñu ngi koy bind bu ëllëgee ñu fay ko bu dee aw yu ñu fay ko yu bu dee safaan ba noonu waaye nag bu defee bu ñu ko bindutoon yàlla da koy fàtte mbaa da ko dul xam lépp la yàlla xam du ca fàtte dara waaye nag buñ nee jaam bi kat am na ñaari malaaka yoo xam ñu ngi ànd yow looy def ñu ngi koy bind xëy na muy fàttaliku loola di góorgóorlu loola jaaj ko ba moytoo jàdd ndigal rek moo tax waaye yàlla moom ñaari malaaka nekk fa di bind jëfi ak jaamam ak ñàkk faa nekk ñooy moo rek waaye jaam bi ci bopp lañu bëgg a dimbali rek bu xasee xam ne am na ñaari malaaka yu ànd ak moom kee di bind ay jëfi yiwam kee di bind ay jëfi safaanam loolu tax ko góorgóorlu ba di góorgóorlu ci lu baax tey moytu safaan ba war risku wërsëg wa xaqan ci dëgg-dëgg maa mooy la nga xam ne yun tafaamu def na jariñoo bi ci moom xalaalun moo xam day aji lew aw makruhun wala muy lu ñu sib aw mum tanihun wala muy aji terewu mu jublu ci lu araam ci pas-pasu ahlu sunna nag ñoom dañuy jàpp ne lépp lu nit jariñoo mbaa leneen jariñoo ko ci yàlla sàkk te ñuy lekk ka naan ka jariñu lépp lu jëmm jariñoo rek wërsëg la bu ko yàlla wërsëgale bu fekkoon doon wërsëgam di ci jot bari ko mën a jëfandikoo donte sax yëf yi jàmbur la yoo xam ne léwu ko waaye moom xas na ko jëfandikoo rek dañuy jàpp ne wërsëgam la bu doontoon wërsëgam du ci jot bari ko jëfandikoo ki gëm yàlla te am pas-pas nag mooy war a seet balaa jariñoo dara seet ba xam lu lew la wala lu lewut la am na nag ñuy wax ne jaam bi la mu moom rek mooy wërsëgam lu mu moomul du wërsëgam donte da koo jariñoo it du wërsëgam lu mu moom rek wërsëgam la bu fekkee jëfandikoo ko daa nekkul muuram rek to dañuy xaajale muuram nekk ca ak muuram ñàkk caa nekk dañuy jàpp ne moom lu mu xas moom rek wërsëgam la donte muur woon ko it ni ki ñu sàcc ko ci moom mbaa ñu nangoo ko ci moom ci doole it teewul loola wërsëg la wu ko yàlla sàkkal waaye pas-pas ñu nekk ci sunu daal mooy jàpp ne jëmm ji ameru tey jariñu lépp lu mu jariñoo rek daa fekkan muy wërsëgam moo xam nag da di lu lew ca moom baa mu doonoon luñ araamul ca moom baa mu doonoon lu ñu siboon mu jëfandikoo ko waaye bu ko xasee jëfandikoo rek moom wërsëg la mu ko yàlla wërsëgalee wa ak bitan saxalal lil ambiya ñeel ñañu soloo al amaanata kóolute wa sidqa aku dëggal wa tabliira ak jottali wal fataanata ak matuk xel muy jàll nag ci yonante yi di xam le ne ku ñu soloo maanaam ko yàlla wax yu nit rek lay doon góor it lay doon du doon jigéen gor lay doon du nekk jaam gannaaw bu ko yàlla wax yow ba noppi nag mën na caa boole digal ko ne ko jottalil bu ko defee kon muy nabiyul mursal mën naa am itam nag joxu ko ndigalul jottali muy nabiyu kese te nekkul mursal mbaa nga ne nekkul rasul bu dee nag ku yàlla wax yu ba noppi jox ko ndigalul jottali am na yetti melo yoo xam ne mënta ñàkk ci moom faaw rek mu amee leen yokk na ci benn sax muy ñeent ñett yi nga xam ne moom nga daan jàng ci téere yi naka jekk mooy faaw kooka day dëggal dëgg rek lay wax du wax mukk lu bokk te la am ñaareel ba faaw mu sàmm kóolute gi ko yàlla wóolu sàmm kóolute ga mooy du jege lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sib ñetteel ba mooy faaw mu jotali ndegam daa am ndigal jotali faaw mu jotali la ko yàlla jotali loo du ca yokk dara du ca wàññi dara mu dolli ca nag foo ko fekk day nekk ku matum xel yaatu xam-xam ndax yàllaa ko koy defal day nekk ku rafetu làmmiñ mën a jotali bu baax a baax ci làmmiñ wu leer a leer la mu war a jotali alfataanatu
mooy am nga yow te bu baax xam ne mbir yi lool nga xam ne ku ñuy waxal ku ne xam ne ñu waxee yow fu ñu fekk rek ku yàlla yónni ci biir ña mu nekk moo ci ëpp am xel gën caa rafet ñu muy leerale la mu xam ci xolam wa ku ñurum képp ci ñoom yi doo dëgëralef na leen bil mu'jizaat ci ay mu'jizaat mooy ci ay kiimtaan yonente bu ne yàlla dana ko may mu'jiza mooy yàlla dana ko may kiimtaan goo xam ne mooy tax ñu xam ne moo ko yónni léegi bu dee yonente yàlla saalihu ci alquran da nga gis la xewoon ca gëléemam ga bu dee Muusa da nga gis la xewoon ca yatam wa bu dee Isa da nga jàng ci alquran nam daan faje fi saasa ku yàlla bind mu indaale gumba wala tawat yeeg mënu toon faj ci yooyu jamono ñu ki siiteeg yooyu yàlla may ko mu di ko faj fa saasee saasa ba mel ne loolu mësta dal kooka yonente bu ne rek yàlla da koy may mu aji sa kiimtaan goo xam ne lu xotti baax lay doon ñoom jamonoon teel kenn du ko ca man mu wane ni moom mi yàllaa ko yónni ñu war ko gëm nag te topp ko bu yonente bi moom Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa bari ay mu'jizaat lool am na téere yoo xam ne ñu ko ca wàññi di ko wàññi waaye jàpp nañ ne mu'jizaam bi nga xam ne moo gën a rëy ci mboolem ay mu'jizaatam mooy alquran ci boppam alquran day mu'jiza day kiimtaan goo xam ne ba léegi fii lu jamono gën a dox xam-xam yi gën a yokku mu gën a yéene gën a lotal mi def gën a xam ne lii ci yàlla la bawoo du waxi mindeef waxi lu ko gën ci ñoom xitaamuhum mooy ka mujj ci ñoom Muhammadun te moo di Muhammad mboolem ñu yàlla yónni ka ci gën mooy Muhammad dana wax ci kanam sax ne mboolem li yàlla sàkk Muhammad moo ci gën xadd xus sa dak leeleef na ko bi ru'yati ca gis ga boroomam wal mi'raaji ak yéeg ga bu ruuxi ca rooga wal jismi ak yaram wa wa bi tanaaji ak ci déeyaale ga yonente bi yàllaa ko jagleel mu gis yàlla ci bët yi nekk ci boppam muy bët yi ngay seen yàlla saxal ko kenn ku ne ay bëtam moom mu gis yàlla fii ci àdduna njëkk muy dem ca alaxira loolu yàllaa ko jagleel ba tey yàllaa ko jagleel yéege gam ko yéege woon boole yaram waa rooga yépp yéeg muy ji borom ci asamaan suñu borom déyaaleeg moom lam déyaaleeg moom loolu yàllaa ko jagleel mu di liwaay ak ci liwaawul hamd am na drapeau bu ñu tuddee liwaawul hamdi su bis pencee daañu ko takkal drapeau boobu mu yorante bi drapeau bi tiim ko moom ak yorante ci des nee nañu am na hadis bu wax ne aadamu fa man duunahu min al ambiyaa'i taxta liwaa'i yawmal qiyaamati aadama ak ku ko féete suuf mooy ku toppoon ci gannaawam ci xeet yonante yi dañu nekk ci ron sama drapeau bi su bis pencee wal xaw bi ak déegub yonante bi al xaw bi boobu nee nañu alkawsar dañ koy tuddee muy naanu teraanga goo xam ne mooy gën a weex soow gën a neex lem xetam dàq xetub misk xetam yépp ñi ci yàlla baaxee daañu ca naan te ku ca naan doo marati mukk nee nañu nag la cay taxa naan mooy gëm ba noppi saxoon ci sunna waaye koo xam ne dafa nekkoon ci bidaa mbaa fortoon gëm moom bu dikkee bëgg naan dañu koy dàq nee nañu wax ji gën a wóor mooy dañu naan ci déegu teranga boobu ba noppi door a jéggi siraat ndax nit ñi ba ñu génnee ca seeni bàmmeel dañuy mar lool su ko defee nag yàlla xéewale leen ñoom ñu mu baaxee ñu xéewalu ci naanu teranga boobu mu jagleel ku baax ki buñ ci xasee naan benn yoon rek duñu marati mukk wal wasilati ak al wasila wa bi shafaahati ak ci ramuma wa bil fadilati ak ci ngëneel la dane moom la yàlla jagleel al wasila nag addis ba daa wax ne daraja ju màgg la ci ajana ju yàlla jagleel ab jaamam ci jaamam ñi ñaanal leen ma nag ma doon kam koy jagleel ndax yaakaar naa ne
man lay doon daldi ne ku ma ko ñaanal rek daldi bokk ci ñu may ram bu ëllëgee am na hadis bu ne ida sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashran thumma sallu li alwasilata fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa faman sa'ala li alwasilata halat alayhi ash-shafa'atu kon la ñëw ci sahihu muslim batay Abu Hurayra amna fu ne ida sallaytum alayya fasalu li alwasila qila ya rasulullah wa mal wasila qala a'la darajatin fil janna la yanaluha illa rajulun wahid wa arju an akuna ana huwa batay ibn Abbas mu ne qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu li alwasila fa innahu lam yas'alha li habdun fi dunya illa kuntu lahu shahidan aw shafihan yawm al-qiyamah kon alwasila daraja ju mag mag la ci yalla di jaglel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fofé ci aljana lolu mu ne ku ma ñaanal alwasila yello nga bu ëllëgé mu ramu la moom ci boppam daa wax nañ ko koy ñaanale boo dee xool ci saxiixul Buxaari jële nañ ci Jaabir ibnu Abdillah mu ne yonente bi moo waxoon ne man qaala xiina yasma'u an nidaa allahumma rabba haadihi da'wati taamma wassalaati alqaa'ima aati muhammadan alwasilata walfadila وابحثه مقاما محمودا الذي وعدته إلا حلت له الشفاعة يوم القيامة كدغ ñu noddu mu wax ñaan gogu faaw rek bu bis pencé mu yello maramu ko waxi wowo nak day bari ay nettali bi mu andi ni def rek aati muhammadan alwasila anu ñu def aati sayyidana muhammadan alwasilata walfadila lam ca tek wa bahasu maqaman mahmudan am ñu jang wa bahasu maqamal mahmudan lazi wa'ata anam let li bi da ko tarut maqaman tarut mahmudan ci am net li bo xam day tara yar yep batay net li bi ni yom ci rek ci allazi wa'ata ta am na bu ci dolli innaka la tukhliful mi'ad net li day bari waye bo ci xass man rek baxna limu ci tek nak ne batay yonente bi mo jago ramu da am ramu mo xamne mom rek moko jago muy ash-shafa'atu al-kubra lolu moy su bis ci metti lol taxaway ba yak yak bu nga xamne bu leen doon jité bu sawara it baxna way fi mu nek mom taxaway ba ci xiat materiel man tuñ ko dekk dañu def yonente buñu ak bëgg mu ñaan suñu borom mu xet li mu defi mu joxe ngant wax ba ak ci yonente nak mom mo jop daldi timu jaamu yalla yi yalla tim leen até leen nak penc ni tas ba ñen ñu jëm fa ñu jëm lolu moy ramo ni gëna magé té yalla jagleel ko yonente bi waye nak ramu bu bokkut ak mom rek yalla may nako yeneen yonente yi ak ñeneen ci ñu bax ñi yalla may na leen ñu mëna ramu su gis tencé batay mom la yalla jagleel mo yonente bi ngëneel yu bare bare yo xamne da ko soob rek mu gënal ko ci ñu sak mu baxé ko xet ngëneel yoyu ci ciobaram rek nga xamne amu ci kenn ko cey jege rawante na ko cey tolok mom wa kullu ma lepp lo xamne qad ja'ana dikal nanu anil nabi jële ci yonante bi ni malakin ci malaka aw anbiya wala ñu solo aw kutubin wala ay téré aw yawmina wala sunu bis al akhir bi aji mujj aw amri sama wala birum asaman iman na sunu gëm bi ci mom ghayban bi muy kompa qad lazima warna
yi ñu war a gëm ci lislaam moom ci gàttal juróom benn la muy yàlla ak malaakaam yi ak téere yi wàcce ci asamaan ak yonante yam ko wàcce ci ñoom ak bis penc akub dogal waaye nag boo ko dee teqale ay benn benn dañuy xaw a bari mu bëgg cee jukki nag ci ak teqale yi ngay bëgg a dégg daa jëkk wax ne lépp lu bàyyi ko ci yonante bi mu xibaar na ko te du lu nu mën a teg bët waaye wér na moom wax na ko rek dañ ko war a gëm ku ko wedd rek ñu jàpp ne ak yéefar la lam ci njëkk a tudd nag mooy mbirum malaaka gëm malaaka moom bokkoon na ci juróom-benn yi nga déggoon léegi malaaka dañu di ay mbindaafon yu sell di leer nañ yàlla may leen ñu mën a soppiku melowoo yeneeni melo waaye faaw rek melo rafet lañuy melowoo faaw rek melo wañuy feeñe day nekk melow lu rafet lu baax wuteeg jinne moom bu dee soppiku di am yeneen melo itam melaw yu bon a bon lay melowoo niki ab xaj wala jaan te it jinne moom lu mu soppiku melowoo ko rek say boo àtte ko ca loola malaaka amul góor amul jigéen amul lekk amul naan amul nelaw amul sëy ci seen diggante ndegam duñu lekk duñu naan it duñu xayta duñu saw di dem ci wan ak daal ñi leen yàlla binde it mel ñu lu may jëfe ndigal bàyyi tere malaaka li ko yàlla binde mënta mooy topp ndigal rek la man dañoo bari nag bari waaye boo xam ne yàlla rek xam ne lim ba tollu te gën ci mboolem malaaka yi mooy jibril bu jàllee mikail bu jàllee israfil bu jàllee azrail mu teg ca ñooñu solo mu yonante yi moom bokkoon na juróom-benn yooyu nga déggoon te ñu ñaari xaaj am ci ñi yàlla wax yi ba noppi ne leen ngeen jottali ñoo tudd ar rusulu te lim bi nekk ñetti téeméer ak fukk ñett am ñu wax ñetti téeméer ak fukk ñeent waaye ñetti téeméer fukk ñett moo gën a wóor ñi des nag di ñu yàlla wax yi rek néew leen ngeen jottali ñoom ñoo bari lool ndax nam ñëwee ca addis ba te ñëwee ko ci téere sëriñ bi mooy boo boolee al anbiyaaw ak ar rusul maanaam ñi yàlla wax ñu ne leen ngeen jottali ak ñoom waxuñu te joxu leen digalul jottali daañu mat 124 000 te 124 313 rek ñoo ci di yu am digalul jottali mu am ca nag ñaar fukk ak juróom ñoo xam ne da nga leen a war a gëm gëmu ko ràññeele maanaam xam seeni tur te jàpp ne tur yi ay yonente la ñu yàlla yónnee woon ngir nga mokkal seen tur nag ngay seet fi ko sëñ bi andi ci ay téeréem niki mawaahibul quddus wala tasawudu shubaan nga mokkal bayit yi moo gën a gaaw ci nga daal di mokkal tur yi ñaar fukk ak juróom da caa teg téere yi itam bokkoon na juróom benn yi nga tuddoon léegi mooy téere yi yàlla wàcce woon ci asamaan jaarale ko ci yonante yi lim ba nañ ko daan tudde téeméer la ak ñeenti téere ñeenti moom xam nañu seeni tur muy ak tawraatu ba yàlla wàcce woon ci Muusa ak al injiilu ba yàlla wàcce woon ci Isa ak zabooru bi yàlla wàcce woon ci Daawud ak alquran mi ñu wàcce ci sunu sang bi muhammadun sallallahu alayhi wa alayhim ajmain da caa teg bis penc moom it duggoon na ci juróom-benn yi nga tuddoon léegi gëm ko lu war la mënta ñàkk ku ko wedd dañuy jàpp ne ab yéefar la ndax dafa ñëw ci alquran ñëw ci hadis borom xam-xam yépp maase ci li mu ci teg nag ne mbirum asamaan mën na cee jublu wax yi gi daa bàyyi ko ci asamaan lu ñu war a gëm la ba tey mënees na ne da cee jublu rek ne
lépp lu yonante bi xibaar ci mbirum asamaan si maanaam ci mbirum kaw niki aras ak kursi yo sidratul muntaha al baytul ma'mur ak lépp lu mu tudd rek xibaar ko ci googu wàll ab julit war na koo gëm ndax yonante bi du wax lu may lu ko yàlla wax yu xamal ko ko bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné bi fika ya Allah